Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ginnaaw bi ñu sante Yàlla jaajëfal ko ci may gi ñu may ñu matal yéene jin amoon muy taxawel leen waxtaanu am solo ci biir koor gi te suñ boroom may ñu ci ak tàmbali ak eggale ñu di ko ci sant bu baax a baax di ñaan Yàlla defal ñu ci ak dégg ak topp. di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci seen YouTube bii di Ëttu Xam-Xam ci émission bi wax dëgg Yàlla di ci farlu ak di ci farlu te di ko rafetlu bu baax a baax. ñu ngi ñaan suñ boroom lépp loo xam ne jub na ci rek ñu ngi leen koy dénke ne dimbalu suñ boroom la. lépp loo xam ne dëng na ci tamit matadik doomu aadama la te doomu aadama dafa ñàkk solo. di sant Yàlla bu baax nag te di leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñ boroom defal ñu ko ñu teew ko at yu baree bari. ki ngeen doon dégg nag ci biir di as-Sayyidatu Aminatu Fall, kàddu gooy di bàyyeekoo ci Touba Almahrousa ci côté mu jàmmax Cheikh Ahmadul Khadim. ñuy jaajëfal nag bu baax a baax suñu réalisateur bi nga xam ne moo ñu taxawee lii ba vidéo yu am solo yeeg yépp rek masha Allah ak image yu rafet yi ngeen di gis muy Serigne Abdou Lahad Ndiaye. di ñaan suñ boroom muccal ko te defal ko tawfeex. di ziyaare tamit suñu caméraman bi nga xam ne moom tamit moo nekk ci yëf yi di defar ak a jubbanti muy Serigne Thierno Thioye. ñoom ñépp ñu ngi leen di ñaanal suñ boroom defal leen jàmm ak tawfeex ak saadatul daarayni. di ñaan suñ boroom boole ñu ko nag ñun ñépp mbooleem ku doon topp sig bi rek ñoo ngi lay ñaanal jàmm ak tawfeex te di la jéggulu di la balu àq di wax ne aaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin fi amaanillah.